waaw salaamaaleykum yéen waa adduna maa ngi leen di siyaar tey nag original Dame Sène ngeen am ci émission nay leer kon tey léppay leer te dina leer nañ war a yegg sur scène nag ak yeneen i feem di newoon naa leen samay rim dinaa ci am prime duma jël benn crime ku mim laajal Abdou Karim liiru siiru ba doon xiiru ko ñoom Basiru maa ko rey ko ñoom minéeru Olof Njaay nee na ñax ak salade duñu benn ku weddi bi ne garal mais ñànk tang fu mu làqatu di jëw soos rek ko togg sori tey lépp leer parcours bi nag metti na yàgg na mais alhamdulilah la ñu wax ndax tout début est difficile ndax tey dara xëy rek sotti yàlla nag ñëpp la fi nekkal ñi ngi sant yàlla tey bu baax a baax a baax ba mu ñu mayee fekk ak tal ak réussite ndax tey ba ñuy commencé métti woon na yoon bi gudd lool waaye ñuy jaayante rek tey ba yàlla sottal lépp ñun dañ sant rek a ñu war dara waratuñu fi mu ne nii sant rek parce que lu ñu amoon duñ ne am na lu ñu bëggoon duñ ne am nañ lépp mais maanaam genn wàll gi am nañ ko kon nag ñun tey sant yàlla ñu war ndax adduna bi moom boo fi dëkkul moo ci lenn loo ci am na la doy li ñu ci amakus néew nag ñu ngi koy sant yàlla ndax am na ñoo xam ne gënuñu leen te ñun yàlla dénk nañ lu mu leen dénkul kon ne nit moom fu mu toll dafa war di sant li ma doon wax rek naan bu fekkee da ngaa dër mu lay metti billahi boo gëstoo yem ci moom sa xel war naa dal ñoo ngi koy nodd waaw man maanaam li nga làkk ci tubaab source d'inspiration moo ma jaaxal par exemple nga wax ma ko ci nga farañ fàcceel ma ko. kan moo source d'inspiration kan moo la inspiré. yàlla day may inspiré ndax moom mooy bind samay texte ndax ki la jox xel mi ngay xalaatee kenn du moom ki la jox ay baaraam yi ngay yoree big di bind it kenn du moom kon yàlla moom mooy bind samay texte ki gën a yokk tax na ma gën a dugg ci musique Mbaye Gueye Faye la ndax moom faawoon naa ko faaw goo xam ni maa réétaal loolu ëpp na. te it may doomu géwal nag war a def musique maanaam lépp luy aar man ma war koo def ndax sama deret la mais li ma ci gën a dugal ci biir gën ma ci yokk doole gën motiver Mbaye Gueye Faye la du deñ te yàlla bu mu deñit nag muy ku baax léeg-léeg nag jot du am mais Mbaye doon na koo xam ni man du ma tànkam lu benn yoon mën naan du tànkam lu kenn mais man sama bopp laa xam ndax heure bu ma ko soxlaa jot dinaa ko jot te fu ma dajeeg moom it laa mi soogi bu daan am ba ma koy doog a xam ba léegi noonu lay demee te tey Mbaye fa ma tegoon démb ba tey fa la ma teg ndax ba ma xamagul dara xam nga am na ñoo xam ni tey boo xamagul dara wala keneen xamagul la boo dawee jib si leen te ay nit ñoo xam ne maanaam ñu ngi leen di woowee star tey boo leen jegee dañ lay bëmax mbaa ñu ñàkkal la fayda mbaa ñu soofantal la mais Mbaye ba ma ko xamee te ba may daam bay doog a commencé bu kenn xamagul woon ba tey Mbaye place ba ma tegoon foofu la ma teg Mbaye chaque année ma organisé fii su ma ko woowee day ñëw léeg-léeg mu def fi ñaari fan doog a ñibbi kooku xam nga ni te kooku monument la am na ñoo xam tey benn single la ñuy génn nga leen woo téléphone doo leen mën a jot nga wax way bëgg a dee te yow mii di wax ak man sax am na ci ñoo xam tey jii pour nga jot leen problème bu mag la te la ñuy def rek la Dame Sène def mbaa Dame Sène la muy def dàq la ñuy def te xool la tey ba nga ma bëggee jot yomb na la toog est ce que yow programme woon nañu da nga ni tey rek nga ni jëme Thiès ni ma Dame dama bëgg a ñëw man la ñëwal sàccu ma fenu ma tuxuma yàmba jaayuma drogue defuma lu bon làqu waruma man la nit ñi xaar di ma wër kon damay feeñ ñu gis ma loolu kese la. waaw xam nga réeroo moom mënta am mënta ñàkk laay wax réeroo mënta ñàkk ci àdduna mais réeroo ba gis dafa am lu ko sabab te amaana xëy na bu ñu waxtaanee mën nañoo jubóo te aussi tamit bu ñu seetee solution mën nañ trouver solution boo xam ne maanaam la leen jaxase woon mën na leen a boole wax jubóole leen ndax àdduna dafa gudd tànk te seytaane dafa bëri doole te am na ay nit ñoo xam ne ñooy fekk ñaar ñu jubóo sax leer na ma ni ay nit a ci nekk di wax kër ak jàppal fii jàppal fee waaye xam ne diggante Youssou Ndour ak Mbaye Gueye Faye buñ demee ba nit ñi di dégg ay coow xam ne seytaane bëri doole seen seytaane entraîné na waaye nag yàlla bu yàlla dara xajit seen diggante yàlla bu dara xajit seen diggante loolu laay ñaan yàlla suñu borom. xam nga lu waral gisoo ko mooy man damay nit koo xam damaa gëm yàlla di taalibe Serigne Touba am na yoo xam ne nag yuuxu du ma ca fekk marche du ma ca fekk len du ma ca fekk ndax yàlla moo yor ñaari biir yëpp biir bii ak biir bàmmel man nag su may wax ba ñu noddul foog ma taxaw xaw ma nag lu ñuy def waaye dañuy noppi rek moom bañ nodd rek moom mu àggale waaw question bu am solo parce que booy xool gis naa gars yi ñu ngi marche ñu ngi def ay conférence de presse ak nangam sangam mais man yooyu du ma ci bokk ndax bu dul dara man benn taaliba Serigne Touba laa tamit lu am ma ni yàlla la
ndax fi mu ne lu àddunay métti nit ki jàmm bi loo ci mën a jànkonteel lu mu métti suñu borom la ki la jox biir bi ngay def ak biir bàmmeel dafa am ñaari biir nit dafa am ñaari biir biiram bii mu yor ak biir bàmmeel la fay ne la nga fay fekk yaa ko fay def sa biir bi li ciy dugg yàlla la koy jox ndax gis nga mbas meek leneen ak leneen la ci am avant mbas mi daan na neex ñuy jouer di am xaalis ñu ñuy teral ñuy lekk di joxe di maye ba muy des kon tey bu demee nii nañ mun doyloo ko yàlla sunu borom tax xam ne moom moo ñu ko teg tey ji marche faju ko grève faju ko conférence de presse faju ko xeex faju ko dara faju ko lu dul jël lépp teg ko ci loxoy sunu borom looloo koy faj ndax yàllaa ko fi wàcce tey am na ñoo xam ñun ñoo leen tane fopp man jomm naa di marche ki ma dendal koo xam ne maa ko tane woon mu yaakaaroon ci man di ma gis may joué ji di ñëw léeg-léeg ma réglal ko dépense këram wala léeg-léeg ma fajal ko soxlaam tey ma xëy taxaw ci mbedd mi naan damay marche kooku bu ma gisee moom xanaa daa war a xaru ah kooku xanaa dafa war a xaru tey jii ku ci nekk tey ñun artistes yi ku ci nekk dend nga koo xam ne bu xëyee dépense da koy lijjanti te yow yàlla dimbali na la ba sa ñaari géer sax ma leen nga woo téléphone ñu Orange Money la te ñooñu amuñu possibilité boobu yow kay li la war mooy mu metti nga wan ki nga tane ki nga dendal te tane ko nga wan ko ni metti na waaye kaay ñu bokk li ma yor bu ko defee nag yàlla ci li ñuy gën a dimbalee tey jii boo yoree sa benn 5000 francs mu leen doo dépense woon 5000 bi dépense woon 3000 nga jox ka nga tane 2000 francs yi du la wàññi dara yàlla da koy yokk mais di marche télé bi ki nga xam ne maa ko tane woon foofu di ma xool ne waa man mii nga xam ne kii ma tane woon kon ma ngay marche man xanaa damaa war a grève mbaa moom daa war a guerre moom mbaa mu xaru man du ma ko def tey lu am man ni yàlla la kenn du ma dégg nag may kaas ci affaire mbas mi ak nangam sax parce que maa ngi sant mbas mi am na maa ngi sol ay yére yu bees mbas mi am na maa ngi ndékki maa ngi añ maa ngi reer maa ngi toppatoo sama njaboot ah mais kon man lan moo ma war te bu ma waree dimbali nit dem dimbali ko marche ma tey marche ma ëllëg bokkuma ci sama yoon nekku ci ndax bu gis nga mara naan bu la taxee naan petit bu robinet ubbi da ngay rus de sama personnalité ak sama dignité nag ci man lay des ba may faatu. son la ban son la. son Griot yi ñoom ñëpp dajale nañu. lu ñu doon way. lu ñu doon way. corona yi asafula président de la république boole leen ci affaire yi jox leen ay subvention. fii ñëpp a sonn. yow léegi la moo waral. yëf yi ñëpp la jàpp fii ñëpp a sonn weer boo toog sa morom moom la toog nekk fii nag di weer sama bopp laa dul def di wane ni man day lii fi daa métti ci man déedéet ci ñëpp la métti mooy li ma la wax sànq am na ñoo xam ñun ñoo leen tane ñun bu ñu génnee di kaas naan président nangam ak sàngam loolu maanaam man ni ma ko gisee mooy que ni yàkkamti la rek parce que am na loo xam ne boo ko bëggee wax ko président directement moo gën man pour man quoi nga taxaw naan président dañoo war a bàyyi ñu tëggee non samay nit lañu du ma leen ŋàññ xëy na ñoom lañ ci gis ba koy def ñoom ñoo ko xam mais man de ma part personnelle du ma ko def du ma ko def kenn di ma xamal tey su ma toogoon fii bay raam aw ma lu ma lekk ma jaay sama bien mu ko gënal man jaay sama yëre mbaa ma jaay samay dàll mbaa soo amee terrain jaay ko faj ci samay soxla li jën ci sama bopp moo gën may taxaw devant tout le monde di kaas naan man mbas mi daf maa jàpp ak nanga jàpp na ma tey buñ ma fekkoon sama néeg bi am luñ ma buux ni ma lii pour mbas mi lañ la ko jàppal dama koy jël mais kenn du ma gis ma génn di manifester wu naan mbas mi ma jàpp nangam du ma ko def. est-ce que du tamit géwél yi yéen da ngeen tàmm di suufeel seen bopp. géwél suufeel bopp géwél du suufeel boppam mukk xanaa géwél bu diiñul parce que tamit naa la xamal dara de géwél yi ñoo fi dàq faj ay buumu gàcce tey gis na ay géwél yoo xam ne dañuy defal seen i géer teral leen yaa ngi dégg géer nag boo bañee mu yeb la am na yoo xam ne war koo gis ci yow war koo dégg ci yow ëllëgay tax ndax yëpp day passé dafay jeex après da ngay dellu soit sur le terrain bëgg a doon ka nga doonoon après da ngay manqué géwél la dàq def teraanga ci àdduna di géwél kenn war koo yëpp seede yàlla wax ju ma wax rek ni noonu du seede ko man li ma métti ci dëkk bi bari na li ma neex nag moom li ma neex sax laa njëkkee man li ma gën a neex ci sama àdduna mooy ba ma nekkee taalibe Serigne Touba mu boole maag Serigne Saliou Touré muy sama wasila ma koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ma koy ñaanal Serigne Saliou Touré sama wasila loolu moo ma gën a neex ba ma nekkee taalibe Serigne Touba taalibe Serigne Saliou Touré moo ma gën a neex sama àdduna li ma métti nag su ma ko ndaree topp fii di wax xam naa ne fii la ñuy fanaan duñ fi jóg rawatina nag suñu milieu art bii li ma ci méttee bëri salte na ku jug ne artiste la doo xàmmee ki mbër ki fër ak ki ñu war a tër fi mu ne nag
dañ toll jamono joo xam ne li la ci génne mooy fulla fayda jom ambition kese leneen loo ci jéem a def di nga indi sa bopp ay problème parce que xoolal tey aar fu mu toll ku ci nekk nee nga artiste nga yaa ngi wane sa bopp ñii di ko defee nii ñii di ko defee ne ku ci nekk ak anam ba nga koy defee tey bëri na ay nit ñoo xam ni maanaam tey aar bi dañ ko salteel ndax ku jug rek def sa benn affaire rek ndax réseaux sociaux yi bëri nañ léegi lu waay def rek feeñ lu waay def rek siiw lu waay def ñu ne artiste la mais artiste dafa jafe te ñaar dafa am artiste am star bi mooy ki nga xam dafa am leen lu muy ñoddi pour doon ko artiste bi saa yoo ko séenee da nga war a gis ci moom art bu complet mais nag métti gi mooy da ngay gis tey li war a cher ñu wanteel ko te dalee leen ne xoola am pecc nu mu méttee am na ñoo xam dañuy salteel fecc xoola ay wax nu mu méttee am na ñoo xam moom xam lu leen ci neex ubbi seen gémmiñ di ŋaang rek a leen neex moo tax ay mbëtt ak lu ne di génn seen gémmiñ gi ay mbott ak ay kañe lu ne day génn seen gémmiñ xoola tey tëgg nu mu méttee nga war a engagé programme ñu fay la benn 500000 nga dem waxaale ko léegi benn 25000 wala 30000 ndax lan bëgg nga ci loo toxee mbaa loo naanee rek nga ci wut te aar nit mën na ci am lu nekk nit dem na ci fu ne nit tedd na ci façon teranga bu ne yàlla jox na ko ci ñi ciy tedd nag di ci tekk duñu ay jinne duñu ay malaaka ay nit kese lañu ñi nga xam nag dañoo jóg pour yàq ko bu ñu yeboo ñu dem seet leneen lu ñu def ndax aar métti na métti boo xam ne yàq taxul ñu indi ko fi ku ko dara yàq di nga yàqu ndax amul tur amul sant amul kër gu mu dëkk amul yëre yu mu sol yaay mën a ñëw rek defar ko jox ko yëre jox ko mu lekk jox ko mu naan orne ko ba mu rafet mu jox la sa gëdd loolu kese la li ma métti daal man ci aar bi la nekk waaye leneen ak leneen lu xam ne du sama domaine mënu ma ci wax lenn ndax ca yama yàlla boole dénk ma ca ak tuut ma am ci tuuti xam-xam bu gën a ndaw ca loolu laa mën a wax aar bi daal nu muy doxee moom métti na ma trop ndax dama ci gis lu ma métti toujours du ma ci mën dërëm ndax doo dem di poñe kenn du ko dóor koo ci dóor mu dóor la ndax aar bi moomoo ko sa ndey moom ko sa baay moom ko ba ngay naan kii koy war a def ak kii ko war a def mais ñi nga xam du seen domaine dañ ko war a bàyyi mi ngi mel tey nga fekk ma fi benn waaye mos na wax naan ma mais daam yow ci football laa gënoon gis sax nga réussir si man ko yow yaa ma bañ football xanaa ay damm-damm yu bëri da nga ma ci yéene ndax man du ma sóor gisoon équipe bi manqué rek ma dugg ci football far yàlla dénk ma fa ñaari bii rek ngeen ni footballeur laa di ma jay man xam bal bu musaan tëb sax bal bu musaan jóg ci kaw sax pour ma mbëkk ko sax damay hésité pour dafa ne su ma ko mbëkkee sama bët bi tóoru nga naan ma zóor nga zóor day doon zóor mais xam ne micro bii fu ma ci waay woo naa la wuy koo ma ci booleel mën naa koo sekk ak moom mooy li ma la wax rek bëri na détail trop bëri na détail trop nit ki nag la mu sentir ba wax ko xëy na moom moo ko xam moom moo ko gis la mu sentir ba wax ko xëy na moo ko xam moom moo ko gis muy man di keneen ku ci nekk da ngay am looy sentir ak looy yëg rek di ko wax wala nga koy kii ak nit ñi jaam yi Papa Ndiaye nag day sama mbokk di sama deret di sama mag di taalibe Serigne Saliou mën li muy def doon koo xam ni yàgg na ci loolu te dara mus sa ñaaw dama koy ñaanal nag yàlla guddal fanam wéral ay cëram defal ko jàmm may ko ndam ci lépp lu muy wut suñu borom yombal ko loolu laa koy ñaanal aussi tamit di ko wax ni ko askan wi adduna bi monde entier ñoo bëgg sama diwo ak moom du man maa ko soxla kooku monde entier ñoo ko bëgg ndax nee nañu daam seen Papa Ndiaye coppet boobu diwo day rëy bu ko bëggee nag mën nañoo ñu def ko bu ko bëggul it amul problème man loolu dérangé wu ma man li neex askan wi rek laay seet parce que musique ñëw ma ci pour course ñëw ma ci di boxe ñëw ma ci di karaté ñëw ma ci di bëre du ma ci Modou Lo du ma ci Usain Bolt du ma ca karatéka boobu nu tuddee xaw ma nan du ma ca féticheur ba du ma ci lenn lu dul rek ñëw pour jaam yi bëgg li nit ñi bëgg nag bu ñu ko waxee dinaa ko wax devant tout le monde ñëpp di ko seetaan xam ni daam mi bëgg na lii su ko bëggee na ñëw ñu def ko ngir yàlla ak li neex jaam yi bu ko bëggul it amul problème man loolu yàqaluma dërëm maa ngi jaar sama yoon di def li may def muy nice am ñu koy bëggee ku nekk am nga ku lay bëggee ku nekk la ngay def am na ñu mu neex noonu la demee rek bu ñu mënee nag bokk lépp nag boole ko muy benn te doomu aadama yi kontaan ci gis seen bopp ku ñëw maa ngi lay xaar rappeurs yi it maa ngi leen di xaar bëgg naa tamit featuring ak rappeurs yu mag yi ñuy coow nii ngeen indil ma ci ñaar ñett rek ba ma jàpp leen ngeen xam ne ñii doo ma dimbali rek ngeen indil ma rappeurs yi ay ñoom dib yi ay ñoom Fata ay ñoom Ngaaka Blindé waa kër geeg ñeneen ñi ñu tuddati damay bañ a lim tout le monde rappeurs yëpp rang anaka ñëwal kaay sekk maaj rang yow xanaa problème yi ëpp na 10 000 ba nga koy wax problème ba muy xola ba muy génn problème ba léegi jeexagul ki kay 20 000 problème la 20 000 la mais nag dama ko fan parce que guerrier la
dama bëgg ku mel ni moom dama bëgg waxkatu dëgg koo xam day génn li nekk ci moom man xam lu may bañ tricher li nekk ci man dama koy génne nit ñi xam ne kii lii moo nekk ci moom génne na ko mu jeex amul problème. xanaa di santaat yàlla di nuyu ñëpp ñi may jàppale rawatina nag Thiès moom gi ma dëkk mënu aw ma seen fay parce que ñoom gëmewuñ ma moo tax mënu ma dem fenn Thiès laa dëkk Thiès laa am te Thiès laay nooyoo man ñi fi nekk nag te nekk feneen di jàppale ñeneen ñi ñëw leen ngeen jàppale seen doom ji moo gën tey donc am mbër ba pare dem di xont beneen mbër moo dul dëgg ñi ngeen am fii jàppale leen ndax ñeneen ñañu am ña ngi leen di jàppale ku mel ni Ablaye Dieye maa ngi koy gis bu baax ku mel ni docteur Ndiaye maa ngi koy gis bu baax ku mel ni Cheikh Kanté kooku laa dul fàtte sama àdduna ndax kooku daf ma defal lu ma kenn mus ta defal oto bu bees tak Cheikh Kanté jël ko jox ma ko 0 kilomètre moo tax man ko yaay décanté doo escanté kenn léegi yow laay fréquenté chéri Ami Diawara mi dul jaawale yow Ablaye Dieye borom siggi jot na yow ba ma la xamee ba léegi damay siggi di dox di teen du ma dugg ci kàmb du ma faqasalu kooku maa ko wax Habib Kane maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm sama baay ba ma koy ñaanal yàlla xaaral ko àjjana muy góor gi Bakar Diagne ak sama papa ji ma jur muy góor Demba Fall Samb di santaat sama yaay bu baax nag bu baax a baax Mohamed Ndiaye borom Madina Fall maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm maa ngi sant Vito Mbengue l'international Baye Jibi Fall Ousmane Doy Dame Doy maa ngi leen di bégee bu baax a baax maanaam ku lim nag da ngay juum mais am na ñoo xam ne kenn du leen fàtte Bachir Diawara daf may jàppale bu baax sax bu baax a baax te am na ñoo maanaam tey boo taxawee ci yu mel nii foog nga leen di gërëm parce que loolu nekk ñu ne ca xam nga kon nag maanaam dafa am yoo xam ni boo ko fàtte rek doo gor maa ngi sant nag bu baax Cheikh Kanté nag bu baax laa la wax waxuma la ay santantu de sant bu baax sama yaay moom aw ma fayam de ñaan gi muy def ci man ba tax maanaam adduna di ma bëggee lépp moom la Serigne Saliou Touré nag moom mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba fii Thiès te juróomi doomu Serigne Touba tànn ko ne ko demal Thiès mu àggal leen ca yàlla mu ne bés a ngi ñëw ku dëkkul Thiès di nga ñëwee ku dëkk Thiès kon kooku Thiès amuñu fayam adduna sax amuñu fayam ku am aajo bëgg mu faju ñëwal Thiès dem ci kër Serigne Saliou Touré nga dis ko aajo bu mu faj ko léegi jërë ngeen jëf kontaan naa ci mbokk internet di nuyu waa Amérique waa Paris Allemagne dëkk yëpp maa ngi leen di nuyu ndax dëkk bu ne ñaan yaa yàlla dem fa ndax yàllaa moom avion yi yàllaa moom paas yi moom passeport yi moom visa yi waaye kenn du yàlla jërëjëf yàlla. mais daam pour tëj benn jabar wala ñaari jabar. 4 jabar moom laa li ma bëgg laa wax. 4 4 femmes.